Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. fële fa géejawaay ngeen di fàttaliku boobu ñu ngi ko barricadé bi muy jóg di wax di sant ak gërëm mu ne am nañu ko investir te yëgaluñ ko booba nu na ni ngeen ko xamee nag bépp organisation bu dugg mën na am réero mën na am lee ñu amoon njiit président Ibnu mi mag ko fuuf teewul mu topp ci ginnaaw ñuy liggéey bu rafet ñun ñëpp ñu bokk nekkandoo woon F24 ñu gis ne F24 day lépp ñëpp lu lay ku ne necca parti yëpp nekk ca ni ca Pastef nekke kon am na xeex boo xam ne boo leen ci bëggee xeex loolu duñ ko man du sax efficace ñu tànnante suñ biir ne ni ñuy gisee Ousmane Sonko faaw am ñu ko tinu jàppale ko fekk ko ci lim nekk ndax gor la jullit la garmi la ci noonu ku mu woo rek wax ji di benn ñun ñëpp ñu bokk ñu woo ñu ci maanaam ay mouvement la waaye président Ibnu topp ci ginnaaw ñi nga xamee ne ni la madame Kébé tey toppee ci toftaloo ci ginnaaw président Ibnu moom nag ci lim ñu woowoon danañu président Sonko buñ demee ba président Sonko demul ñu jiital kenn suñ biir man bi ma ci tàbbee ma bokk ci ñu ne ko déedéet boobaa dañuy laaja ndax mën naa am ñun ñu nekk suñ biir gën a wóolu keneen ku nekk ci biti ndax biirum réewoon mu doog a d'accord ak ñun ci loolu am na ci loo xam ne day laaj ma tënk ko waaye bi ñu demee ba yàlla weddi ak caaxaan yi ñuy teg ci président Ousmane Sonko toog bi ay ñetti sas muy président Diomaye Cheikh Tidiane Dièye Habib Sy fekk amoon nañuy xat-xat ak ñoom man ma dem ba jaral ma ndax waa Pastef fii ci ku mel ni Abbas Cheikh Thioro ak Daffé Birame Souleye am na bis ñu waroon ñu gis ak ñoom Ousmane Sonko digal leen ngir ñu gis ñu bi ma dajee ak ñoom président ay Daffé di ko wax Birame Souleye mu ne ko Saa Wolof nii fu ma ko gis ñeme naa fa xam nga loolu dafa doon kàddu bu diis moo tax bi ma demee ba gis suñu njiit loolu tànk yi muy nas doyatuma ma taxaw wax ko président Ibnu daal di fay yamale sama nekk ak ñoom digal ko moom it ne ko xam naa la sa dërëm bu mu dem ak ci nangam ak ñàngam ñoom ñu continuer di ànd bi ma génnee lu ma juróom génn ndax loolu dafa baax a wax bi ñu demee moom moomee mu xëy bëggoon leen a yóbbu ci iddi am ko am xel comme ci biir moom moo leen wax kooku ne ko demul ci iddi ba mu yàgg am ko proposé ne kon may proposé naa Boubacar Camara ñu war a dem ñu kii mu ne day dem fa kooku waaw moom moo ne nañu dem fa kooku ne ko proposé naa Boubacar Camara kon ñoom ñi fi nekkoon lu ëppoon jege fanweeri mouvement bi ñu demee vote maanaam Boubacar Camara am 11 iddi mi muy jàppale am 9 xanaa kon moom mu waroon a am ngor topp ci mu daal di dem ci la ma président Ibnu jóg ne ma li fi xew daal kii sawaay di nangam ma ne ko bu ma sañoon comme ñun Sonko la ñu waxoon te fi ne nii Sonko ma ñu joxoñaan tànn na président Diomaye mu ne ma saa kon baal ma dem wax ak mbooloo bi mu waxee ñëw ne ma de képp ku ma waxal nee na ma Saa Wolof ñii de dafa teeloon a gis mbir mi kon nañu dem ci moom ci noonu la ñu ñëwandoo ñun ñëpp wala ñoom ñëpp ndax wolof bu ne ñëre maanaam dalaa génn biñ ko defee ñu wax ñu ko ñu daal di àndaat fekk suñu ñun juróom benn ñi fukk xanaa daanaka ñu jege ñaar ci la ñu dem seeti président Amidou Daat mi investir loon président Sonko bi ñu président Amidou Daat laajee nañu ndax yéen dafa mel ni waa Lacoste yi ndax da ngeen a bari ay entité daje fenn ndax kenn ku nekk day signé ñu ne ko déedéet ñun dañ leen koy yobbal ñun dañoo faste woo ba doon benn wax benn say jébbal ko président Ibnu ndax ku mu doon ci ñun ànd nañ bañ xam ne gor la jullit la looloo waral ñu topp ko àndandoo dugg ci président Diomaye sans condition aucune ni ko président ma waxee fa gënoon a metti mooy li ñu bëggoon ndax jafe woon na jafewut jafe gi rek mooy ñu lay traqué fii nag bu leen fàtte amoon nañ fi le 4 août xëy bëggoon a wax ne Sonko kenn waru koo laal waral nangam dañ koo defee fii ba noppi naka laay wàcc ci ligne bi un certain monsieur Ndaw commissaire Ndaw moo nekkoon commissaire fii yaakaar naa moo ko fi nekk ba nëgëri bi mu amee ku muy woo Saa Wolof la woo ndax bi ñu dégloo ba noppi nag xam nga koo xam ne yaay président bi biñ paree kenn woowu la xanaa ka nga xam ne mooy porte parole bi wala ki doon wax bokk ci gars yi kooku la ñu woo am na lu xew biñ ma wooyee it yéen lu ngeen doon def ndax waa Pastef ngeen
ma ne ko déedéet ñu waa Pastef ndax da ngeen a kii Sonko ma ne ko waaw lu tax ma ne ko mais ñun ay citoyen amul droit investir Sonko amuñ droit tenir réunion ci salle privée lu ci yëgal police wala langal nanga mu ne ñenn journaliste ñoo fa nekkoon ma ne ko xaw ma ko dugal ci internet su ma déggee dina xam li may wax loolu dafa am solo ñetti minutes dafa néew tuuti parce que lii ñuy wax dafa am lu muy relater parce que fi ñu jógee faaw ñu wax ko ñu xam lan lañ ci daj ak lan la parce que soo waxul day mel ni dara xew te bari nañ lu génn lu baree bare bi ñu waxee loolu nga xam ne mbir maa ngi dox metti na ànd ak Sonko gën a jafe ci àdduna na ñun nag ñiy wax Diomaye daa yaroo nangam ak nangam ñun ñoo leen ko gënoon a xam fuuf ñoo leen gënoon a xam ne ñii ñoo gën a jub ñoo gën a baax donc biñ ko waxee te bi ma defee discours fii dama ne maa ngi ñaan ñi jiite Sénégal te amuñ lu dul ñoom ndax xeex bii dana sotti ci nii mbaa ci naan su ma soñoon suñuy kilifa ñun ñëpp jarul wax mooy ñi gàlloo diini jeeg aada jeeg nangam ñëw jàpp ci bu ëllëgee mu doon seen ab sax loolu lañu ñaanoon te Sénégal noonu lay continuer di doxe te président Diomaye loolu lay ware kon suñu ñëwee fii li gënoon a jafe def nañ ko waaye nag am na yàqkat yoo xam ne ñi ngi jël naan ñi waxoon ne poste yëpp appel à la candidature lañ koy defee waxuma président Diomaye man nga xam ne 2019 laa dem àndoon ak jot na 2019 bi président Ousmane Sonko jiite woon président Ousmane Sonko ma waxoon la 2017 mais 2019 li mu woo si waa Sénégal mooy lenn ci poste yi certains postes loolu la waxoon 2019 certains postes nag man saa war boo ma ko doon définir loolu ñoom définirul même bu ñu jëloon ñaar def ci appel à la candidature fenuñu mais lenn weesuwul loolu contribution la boo xam ne coalition ñun ñëpp moo koy proposé benn poste laa gis bu ñu nommé keroog bu mën a bokk ci certains postes muy CDC caisse de dépôt et consignation foofu war na doon poste bu ñuy def appel à la candidature OFNAC noonu ARMP noonu bu Sayer Niang parce que nag ku direction des marchés publics bañal nga war a exécuter 5 milliards mu ne wóoluwuma la ndax juboo wala lii dalul sama xel nga jaar ko ca joloon kaw ma dem ARMP mu nangu 29 milliards kon poste boobu lu yelloo def appel à la candidature CNRA SODAV ak yi ni mel yooyu mooy li leer parce que nag procès bi ñun ñoo ko fi indi du ñu nangu kenn ku ko ruube du ñu nangu kenn ku ko yàq bala kaa nit
di di liggéey sama xam-xam màcc loolu la ñuy wax sama xam-xam màcc ci mbirum sécurité karange karange donc ci sécurité lépp li sécurité ak sûreté privée ci Europe ma am fa ay diplôme yu bari yoo xam ni tey jii moo tax France gi ma nekk ñu jox ma ay autorisation yu bari ay agrément yu ma permettre ma am fa suma ay société de sécurité te loolu tey jii moo tax man ma bëgg xam-xam boo xam ni yàlla may na ma ko ak karange googu ak lijaasa yi ma bëgg ko andi Sénégal pour que rek ñu mën ci liggéey parce que dañuy wax ni nit kat moom boo tukkee nga ñibbi si sa xam-xam nga indi ko sa réew donc may am mbégte ak contentement tey jii nag di leen recevoir fii pour que ñu mën a def une évaluation ci élection yi nga xam ni génn nañ ci te ñu jàppale woon yi nga xam ni mooy la coalition Diomaye président di nag remercier parce que ñun ci njëlbeen ba le 13 juillet 2023 ñun ñoo njëkk a samp kii nga xam ni mooy président Ousmane Sonko ba nga xamee ni c'était un moment très difficile période bu metti nga xam ni ku wax Ousmane Sonko wala ñu gis sa photo sax Ousmane Sonko ñu jàpp la tëj la ci kaso mais ñun ñu jël suñu effort daal di ko investir te le 13 juillet boobu je me rappelle très bien ci le 14 bi ci le président Ousmane Sonko sax doon def benn bu ñu ko invité woon France 24 ci la ni am nañu ko samp te gisagule donc ñu ciy sant yàlla suñu borom ba nga xamee ni donc ñun bokk nañ ci ñi ko ñëkk samp régime bi fi jóge nag mu nekk régime bu metti régime boo xam ni gàllankoor nañ ñu bari te tey jii ñun suñu mbëbët mooy jàppale le président Diomaye liggéey parce que ñun liggéey rek moo ñu ñor am nañ ay xale yu nekk extérieur ñu xarañ yoo xam ne tey jii indi seeni xam-xam indi ko Sénégal jàppale les jeunes ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi pour que le Sénégal prospère pour que ñun ñëpp ku ci nekk mën ci gis boppam loolu mooy projet wu Ousmane Sonko loolu mooy projet wu Diomaye le président Diomaye et que ñun loolu dañ ci continuer rek di ko ci jàppale incha allahu rabbil alamin may terminer nag di remercier la coalition la plateforme ñun ñi ëpp parce que liggéey nañ liggéey bu xarañ ci élection présidentielle tukki nañ ci région yi noppaluwuñu bàyyi seeni njaboot li ñu ci def mënuñu ko xayma waaye nous avons fait un travail colossal may remercier vraiment la plateforme ñun ñëpp tout le monde sans exception parce que wax dëgg yàlla ils ont fait un travail boo xam ni kenn mënu ko fi wax tey plateforme bi nag ñu nekk toll ci téeméer muy saa téeméer yoo xam ni ay mouvements sociaux ak politique ñoom ñëpp a ngi ci waaw ñëpp a ngi ci vraiment mu nekk une famille waaw famille ñoo ci nekk wax dëgg yàlla ñuy liggéey bu rafet liggéey boo xam ni vraiment man tout ce que j'ai à dire rek moom mooy di leen remercier kontaan bu baax a baax ci seen liggéey bi nga xam ni ñu ngi koy def jëmale ko ci population bi population Sénégal donc je ne vais pas aller trop loin je pense que traduire naa un peu kii bi en wolof mais dañuy góorgóorlu mooy li wax ci njëlbeen ba saa wolof moom xam naa ne bu doon moom dina ko màcc bu baax a baax mais alhamdulilah rabbil alamin ba nga xamee ne rek peut-être ñi ngi mënul déglu ci nasaraan bi danañ mën a xam exactement li ma bëggoon a traduire en français waaw di leen remercier bu baax di ñaan yàlla suñu boroom mu taxawuñu jàppale le président son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla dimbali ko jàppale ko ci lii nga xam ne par exemple moom moo nekk ci
ci à la tête de l'État mission bi nga xam ni ñun ñëpp jàpp nañ ci pour mu réussir ko ñu jàppale ko ci ba nga xam ne incha allah ñun ñëpp dinañ ci gis seen bopp ñëpp dinañ ci gis suñu bopp xale yi mën a am liggéey et que mooy comme ni nga ko waxee rek l'employabilité des jeunes te ñun loolu rek moom yëkkati incha allah rabbil alamin te gëm naa ni duñu bàyyi te dinañ ko jàppale ba mu am réussite ci lii nga xam ne mooy mission di leen remercier bu baax jërëjëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di beral nuyoo président Ibn Arab Sow di nuyu président Ablaye Mawo Fall mi di nuyu suma xarit suma doomu ndey suñu sëriñ Moustapha Sylla di nuyu tamit Maha secrétaire général remerciement yépp gis nañ ko ndax bu ñuy wax sentir naa ni cheville ouvrière bi nga xam ne bii moom la nekk moo waral lii yépp président Ibn waxoo ma ko waaye gis naa ni Maxa di nga ko sargal di nga ko nuyu donc jërëjëf ci li nga def yépp di kontaan ci bis bi bisu évaluation ak perspective sant yàlla ko moom waaye ngërëm ay mbokk ko moom te ñun ñii ay mbokk lañu tey donc dañuy gërëmante tey rawatina nag lañu xeex ba jot ko donc yàlla ci yàlla def jàmm ñu gérer ko ci attente sénégalais yépp parce que loolu la te ku nekk am na loo def am na loo ñàkk am na génn bitim réew boo def am na loo def daal am na lu la metti luñ la teg lu metti waaye natt boobu moo tax lii tey am donc ñoo ngi ciy dellu rek sant yàlla wax alhamdulilah mouvement bi magu mouvement la parce que ay mouvement la boot muy ñun ñii ñëpp président Ibn di ko diriger te diaspora bi am ci taxawaay bu am solo parce que moom ci boppam bu dee président yi nekku fi ma nga bitim réew di jaabante loolu lu mag la xam ni diaspora bi li mu def ci biir lii victoire bi am na solo donc ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp kenn ci ku ci nekk ci turam ak santam ak li mu def may rafetlu lenn rek di remarque bu ma def ndaxte mbooloo mi tey nii jigéenu fi ëpp man loolu ci seetlu naa ko gis naa ko te jigéen moo yor kër te ñun ñii góor de ku ci nekk daal bu yoree kër am na bis bu mu rëcc te joxewul dépense waaye bu ñëwee dina añ donc jigéen ñi ñoo ngi leen di gërëm di leen sant lu ngeen bokk mu dem lu ngeen bokkul du dem yéenay waa Sénégal yéenay waa Sénégal yéen a yor Sénégal yéen a yori doom dugg ci géej gi métti bi yéen la yéen a yor kër yéen ay dundal yéen a yor yëpp donc ñoo ngi leen di gërëm di leen sant rawati nag ci biir lii nga xam ne nii bokk nañ ko def ndax seen position dafay position bu noble wax ci yéen sax du doy mën naa xëy suba ba ngoon jot di wax ci yéen te du jeex président ñu lay gërëm ci écho yi ñu am yépp ci effort financier yi ngeen def yépp ci biir coalition bi ba lii mën a am donc ñoo ngi leen di gërëm ci moyen financier moyen matériel moyen communicant ci Saa Wolof président communicant yi ak lépp lu ngeen xam ni def ngeen ko ci biir li nga xam ne lii moo indi lii tey donc jërëjëf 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 engagement bi am tamit parce que boo dee julli sax da ngay fas yéene engagement la rek maa ngi fas yéene julli ngay wax donc ñun lii ñu bokk tey nii donc dañ ko fas yéene bokk ko def ko donc loolu raxma yàlla rek moo ciy nekk
donc yal na yàlla continuer loolu dëgëral ko ci ñun mbooloo mi mu gën a yaatu mbooloo mi gën a dëgër Ibrahima Diagne laa tudd industriel la opérateur économique bëri na lu ñu jot a def ci biir réew mi maak sëñ Moustapha mi ñoo daan kompolo ci kaw dëgg rek nag kii bii mën a seede ci moom bëri na trop ànd bu yàgg la lu doxul ci réew mi rek ñu xeex waaye ki fi jógee ma dem rek déedéet mukk sax mukk sëñ Bamba mukk xam nga ku nekk industriel yor ay entreprise ci biir réew mi tax nga gàddaay génn sa réew dem Mali dem Togo dem Benin dem Gambie loolu metti na maa ngi Moustapha mii xeex nañ fi chambre de commerce de Dakar ba gañe ko waaye foofu lu njëkk a commencé man mii ci sama bopp la woo ma ñëw mu ne ma Ibrahima ma ne mu ne ma Cour suprême mënuma def loolu ma bëggul boobu xam nga ni loolu depuis 2012 booba kay loolu jeex na kon xam nañu kii kan la donc boobu ba léegi justice bi daf ko jalgati téyal ko boppam di def lu ko neex woon ni ñëpp waaye justice su atte yàlla am na te atte yàlla du jaaste saa yi bu ñëwee nag neex jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Sougou loolu rek nga mën a wax sëriñ nga kañ di tuddee sëriñ la lépp nga boole doon daal Xaadimal Moustapha xeex yooyu yëpp tamit tax na tey ñu am li ñu am mooy président Ousmane Sonko mooy président Bassirou Diomaye Faye léegi sama xarit Moussa loolu la may wax mu di ñaar ñoo xam ne ñi mooy benn pièce rek juróomi dërëm wala fukki dërëm wala ñaar fukk boo xam ne bii pile la ak face ñoo nekk ci kaw réew mi loolu nag ñoom sax ci sama xadar bu ñu bëggoon leneen du am lii ñu nekk nii mooy am te yàlla ko dogal kenn mënu ci dara ñuy am ñoom nag yaakaar ak espoir li président wax léegi ay réforme lañu soxla jot nañ ko def ci biir le projet réforme yaa ngi ci ñëpp a ngi ci lépp bind nañ ko teg te loolu bu du tey dañ ko bindee yàgg na loolu nag vision la boroom xam-xam yi jàng ci management ñuy wax management public bokk laa wax pour gérer dëkk li fi amoon mooy Senghor diggante ñu am indépendance ba 81 loolu mooy réew mi lu ko lépp lay gérer lépp lay def moom la ñu doon wax état providence wala état fait tout ñëpp mooy def société mooy employé mooy def lépp looloo fi xewoon président Abdou Diouf ñëw fi 81 ba 2000 waaye moom dafa ñëw hélas désengagement dañ ko defloo boo xam ne bi sax xamul lu mu doon mu wàcc lépp mu wàdd ci suuf ñu tas Sodeva ñu tas Sonac ñu tas yëpp rek ay ONCAD lépp rek ñu tas ko chemin de fer sax fa nga xam ne fii fa la mbokk moom Mao Fall yi nga xam ne ñoom ñëpp fa la ñu def seen paquet mooy raay bi nga xam ne nit ña sant Jóobi waa mbokki Lat Joor ak yëpp nga xam ne héros national ca la ñu deewee xeex ca da koo jaay wala da koo tas tey te loolu chemin de fer ku ne xam na ni Cheikh Amadou Bamba ngi nii ku yóbbu rek na ko laaj lu mu doon ci économique ci biir dëkk alhamdulilah ba nga xam ne bi président bi mu toogee bokk na ci article yi nga xam ne njëkk na ko wax nu ñuy def ba doxal loolu
diggante boobu Abdou Diouf génn président Ablaye Wade ñëw muy 2012 muy borom xam-xam muy mag génne ñëw li ñuy wax ci stratégie management mu di mooy état stratège kenn dafa waxoon ni état def lépp providence kii ñëw moom nga deful dara désengagement total kii ñëw daal di ne état stratège le secteur privé le acteur économique yëpp booloo àndandoo ñu ànd ak état bi ñu def ay activités yoo xam ne yu am solo fii amoon na fi entreprise bu tudd APIX promotion des investissements diaspora bi amul lu mu ci deful waaye léegi tey mook jaaykatu mburu yooyu yam APIX am na luñ ci def ci diggante 2000 ak 2012 ci promotion des investissements waaye ki may bañ a tudd bu mu accès Moussa ma ko sant nee na moom bu ma ko tudd waaye ku amul vision doo def dara vision nga ñàkkoon amul vision xamul waaye nag président Ibnou xamul rek duma ci am daa baaxul parce que ku xamul mën nañ ko muñal waaye ku baaxul kenn mënu ko muñal ndono am na waaye ndono noonu nañ ko saytu ndono bu amee sëñ Moustapha téere lu mu ci wax dañ koy wàññi dañ koy seet dañ koy saytu comme génn na héritage bi nañ ko xool natt ko seet fu ñu jëm si ànd ak réforme yooyu li président Sonko waxoon ci biir campagne bi am na ku ma ni adversaire am la waaye ba mu jàkkaarloog moom ba ñuy liggéey mu xool ko dafa naan ko tegal waaye tamit teyit la war tamit ñi jëloon ñëpp nañu teg loolu lañu soxla delloo rek waaye bu ñu defee loolu danañ am espoir bi am yàlla na yàgg espoir bi yàlla na yàgg waaye sànq laa ci waxtaan ak suñ président Ablaye Maou Fall comme nañ daan wax rek ana ki sant Sugur ñu ne ana mbokki Touba ana ki sant Silla ñu ne ana mbokki Touba waaye ana ki sant Fall ñu ne ana mbokki Kajoor donc la ma waxtaan ak moom moo doon benn article bu ñu defoon sànq ma bind ko def wax ni ko tudde ko tooba saxal baama sulli mooy jiw naa ji léegi naa récolté léegi naa lekk léegi munul nekk donc war nañoo encadrer accompagner président Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre nga xam ne bi ngeen li ma wax nii mooy benn pièce bi nga xam ne bii ñaari face la kii moo di doxal moo yor tàngaay bi kii moo di xalaat ak di digle ñoom ñaari ànd loolu yëpp nag ñu bokk ko xeex ko ba agsi ci coalition bi ba am lii tey nañ leen jàpp bu gën a dëgër parce que jàpp bële jàppantu la woon waaye léegi la gën a metti ndax dafay am compte rendu ëllëg kon ñun ñëpp dañu takk laxasaayu ma koy dénk nag jigéen ñi man de ñoom laa wóolu président ba mu waxee leneen daal man ñoom laa wóolu jigéen ñi laa wóolu nañ leen ko dénk ngir ëllëg bi nga wax tamit ci biir évaluation yi nga wax nii yépp ku ne am na doo def sànni xeer sax ku ne def na ko dompat sax ku ne def na ko waaye loolu yépp nañu xam ne lu suñu borom bi décidé la kenn mënu ci dara kenn naa mënu ci dara ku dul moom ndax jeexal na ne du dem jeexal na ne day toogaat jeexal na ne day dàq jàpp na ñëpp tëj tasaare na ñëpp ñu tasaaroo
mu ni élection du am élection am na dem na ba nga xam ne bii diingat na li nga xam ne bii ña ko fa tegoon fa mu waatee woon diingat na leen weddi leen loolu yëpp ci jaxase loolu yëpp ci bañ a dem waaye bu àtte yàlla ñëwee lu ko yóbbu xamu ko gisu ko dafa tasaare lépp lépp ku ne mu fexe ba nga téye ci dara waaw waaye yàlla ba muy def coalition booba coalition Jomaay daanaka ña ca nekk ci Sénégal mën naa wax ni 1% sax la représenté waaye lu yàlla décidé kenn mënu ci dara day am moom dee am rek comme nag mooy fal mooy folli mooy rey mooy dundal mooy amal mooy ñàkkal kon sant yàlla alhamdulilah bi mu ñu joxee lii président man nag président maa wax xam naa ni xam na ma mën naa waxtaan léegi ndax njàng mën naa waxtaan jëmale ko fii waaye comme ab faaleen la te xam naa ni damay bañ mu wax ma dara fi may waxee rek mooy li ñuy dëgmal léegi mu ñëw moo di élection législative perspective la bu am solo ba bañ cee dugg parce que bokk na ci biir programme bi waaye lu am solo la ku nekk def ci xelam doo commencé ko xalaat pour fan lañu jëm pour bu ñu commencé ci loolu mu mën cee tontu loo xam ne lu am solo la wasalaam jërëjëf. Ibrahima Diagne nii laa ko jagleel ni mu ko waxee léegi soo mbokkum taalibe sama xarit sama lépp monsieur Ibrahima ñu ngi nuyu bu baax di ci teg madame Kébé mais nga xam ne su ma ñëwee fii ci moom la jaare kon madame Kébé ñu ngi nuyu bu baax di la sant di sant mbooleem ñi ma jàkkaarloo ñëpp wax naa léegi si ikun ci kaw ne ko bi ma ñëwee fii bi ma madame Kébé di woo xam woon ci lu ma wooye xawma ci lu ma wooye xaw ma sabar la xaw ma dana ma ñëw rek ma ñëw waaye xawma li may wooye waaye xam naa ne du ne ci lu amul posture du ne ci lu ñàkk fayda moo tax ma dagg sama yiti dikk bi ma dikkee it wax naa sa jimbi ci kaw ne ko Ibrahima Diagne yi ma fekk rek doy na ci ma xam yéene kan sama sëriñ damaa waxoon ne ma Moustapha ma ne ko faal mu ne ma dëkk bu am gan bala gan nga nuyoo dëkk bi mu la fekk ki mu la fi jëkk laaj ni mel ni la gan gi mel kon bi ma leen fekkee fii rek xam naa ni ngeen mel ndax xam naa Ibrahima Diagne baax ñu ànd ay at di xeex chambre de commerce bii nga xamante ñee fa nekk depuis 1974 laa ba tey ñoo fa nekk yéen 3e mandat ngeen di wax ñee fa nekk depuis 1974 laa wax am ñoo xam ne boobu juddu la ba tey ñoo fa nekk xam naa président Diomaye li war a njëkk a lijjanti moom la ci la bokk ndax Abdoulaye Sow ma ko jiite moo ngi leen di ñaan yal na ko yàlla yërëm ak ñi ci des depuis 1974 ak léegi jëmiñ chambre de commerce président vice président assemblée générale secrétaire général trésorier rek di baagan fukki at yi moom amuñu élection fukki at yi assemblée générale élection amul chambre de commerce waaw Ibrahima Diagne mi moom la bu ngeen wéete dina am lu ma ci leeral gis naa ko sax barki démb muy profité di sant président Diomaye def point de presse naan ko dama pare bu jàppale xale yi liggéey bis bu ko dégloo mandat bi daal ndax ku ma sànna dala woon kon loolu foofu laa ci yem man nag maa ngi tudd sëñ Moustapha Sy la dëkk Touba samay bureau nekk Dakar ma jiite benn plateforme paysanne bu tudd MSD mouvement sénégalais pour le développement ñu toll ci 315 000 membres ñoo ngi Sénégal gi yëpp loolu Ibrahima xam na
ñu ngi Sénégal gi yëpp foofu waaye nekk rek dëkk boo mooy fa nga dëkk rek maax la ka nga dendal kama fa nekkal bari mi daj kuréelu baykat nag la ñun politique yi bay sàmm napp lañuy def réew mi ni ko yilif dañu yilifaale ndax duñ ko génn ndax ñun ko yilif réew mi rek yilifaale ñun Sénégal lañ am su mettee moom lañ am bu neexee moom lañ am bu lekk duñ génn kon nag ku réew ku yéene réew mi jàmm loo nekk ñoo ngi ñun foofu lañ nekk sëñ Ibou nag madame Kébé am na lu ma jot a junj loo xam ne doy na sama xel waaye bu ma fekk sëñ Ibrahima sama xel dem naa fa Jomaay ak Ousmane ak ñi ñu ànd ñëpp réew moom li koy doxal ñëpp a ci jàpp boo ko pas-pas boo ko yéene néew doole nag du yàq ànd war moo yàq ànd waaye néew doole du yàq ànd ku yàlla jiital nag soo ko jiitalee jiitu na soo ko jiitul jiital na yàlla jiital na wala ndax yàlla mu nopp na ñun ñi ñuy wax tey suba ginnaaw suba ak meeg ak ma topp yàlla lépp tey la yàlla nga tim lépp kon nag bu fekkee ne Ousmane Sonko moo tàmbali woon liggéey bi suñ borom sottal ko ci loxol Jomaay loole moo lay xamal ne mbirum suñ borom du mbirum nit yàlla nag lu mu dogal boo bëggee noppal danga ci ànd soo koy bañ moom mi ngi mel ni rek ab bawkat bu tiim jant bi da ko baw lu ko teesoo kon nag yéen di ñaar mooy suñu borom may leen kàttan ak wér ak li ñu yéene ci réew mi ci lu baax suñu borom yàlla dogal ko dañu ànd ko ñoom bu kenn ku ne daal fa nga toog boo fa jàpp ne yaa fa nekk réew mi kenn ku ne fa nga toog boo jàppee ne yaa fa nekk réew mi rek réew mi jàpp waaye Ousmane ak Diomaye képp bu leen di xaar réew di bougé mètre ndax ñoom ñëpp bu nelawee fàtte seeni bor su newee rek fàtte seeni bor waxuma yaa nag réew mi kon nag ñëpp ci war a jàpp li weesu ñu ñëpp gisandoo siblaat ne woon na ma nga nee ko ami bët lañ koy wax ko amati bët gerte waxal ndax soo ko ne maa ngi ne doo gis kon nag le 24 bi ak le 24 bii génn amul ñetti 24 kon li ñu def ñëpp gisandoo di jot a waxal li am solo moo ñu bokk pas-pas bokk yéene di yëkkatundoo di tegandoo ba lañ bëgg ñam ñu ne sëñ Ibrahima mooy lañ la waxoon rek moom suñu bokkam taalibe suñu xarit te gis nañ ne réew mi ñor na ko looloo taxoon ñu ànd maag moom di xeex la mi ñaar ndax yàggam fi yàgg ak ñi màndaloo mu jël alalam financièrement loo xam ne du wax lim bi def moom sàmm la ko du ko wax tëj ay entreprise bi yëpp jël employé entreprise bi sax dugal leen ci biir jëlee otoom def ci biir jël léppam def ci biir li mu ko waxee ñu dem ba gagné président woon ñaan ci turu Sénégal ak la ca xew lépp kon nag président Diomaye dañ ko ñaan suñu borom yàlla yan bi mu ko yan bu mu ko woyofal na ko téye yàlla bu la yanee woyofal la ko du àgg na gën a diis rek te suñu borom ko kàttan ko mu ko yóbbu lu am solo soo ko bëggee yóbbu du woyof lu am solo bu ne woon de saako ceeb bii yóbbu ko soo ci bëggee dund ñaari weer dana ëpp ñaari saako da nga ñaar suñu borom la kàttan ko yóbbu ko te réew mi li fi na ci li ñu war a defal soo waaye fee du jàpp na gën a diis suñu borom kàttanal may ko xel mu ko taawoo ñaan ko moom madame Kébé jërëjëf man a xam naa ginnaaw sama kàddu yi da ngeen may ñaan ndax démb laa waroon dem Touba waaye xam naa xat-xat yeeg ak ni ma leen jotee moo tax ma ñëw tey. waaye xam naa ne incha allah bu soobee yàlla bu ma ñëwee ba Touba incha allah
moo tax ma ne waa Touba da ngeen may rek ma jaar fi waaye Touba laa bëgg a añee incha allah bi fajaree mu ñëwaat Dakar waaye président daal yaak Ibrahima ak sëñ Fall yéen daal lu ngeen nekk rek Ibrahima daal lu mu nekk maa ngi ci waaw lu mu nekk rek maa ngi ci mag nag da nga naan ko doo fi waxee waaye doo fi xamee kenn koo xam mag wasalaam. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.